waaw mu ne dañuy alluwa xànjar alluwa en fer alluwa wañ moom ngay wut nga bind xaatim bi waaw nga bind xaatim bi ci alluwa bi léegi fii nag danga fiy def ñi nga bëgg a noot maanaam petite moyenne entreprise nga yor wala da nga yor di taaba bëgg ku la dimbali nga xam ñii ne buñ ma nangulee samay demande sama affaire dina baax wala dinañ ma dugal seen groupe fii ngay dugal seen tur da nga yor petite et moyenne entreprise da nga bëggoon noot nit moo xam madame la wala moo xam ki nga bëgg a noot fii ngay dugal turam ci allo bi nga teg ko ci taal bi muy tàng nga bind benn di ko raayoo bi nga dul bi ci allo bi ci xànjar bi sa tur lu ci dem allo en fer bi sa tur lu ci dem seen tur moo fay dem mais bi ngay raayoo da ngay def sa tur def seen tur ñoom bi ngay raayoo ñoom da ngay ab boole seen tur yow ak ñoom ñëpp di ko raayoo bi ngay def si taal bi sa tur lu ci dem léegi nga teg ko ci taal bi nga sikkër istighfar téeméer salaatu faatiha téeméer fa buyta lesi kafara 1528 yaa kabiru yaa mutaali 773 nga indi ñaan gi juróom-ñeenti yoon waaye da ngay def fa buyta lesi kafara 1528 nga defaat ko 1528 nga defaat ko 1528 ba muy ñetti yoon nga indi yaa kabiru yaa mutaali 773 nga indi ñaan gi juróom-ñeenti yoon xaatim bi fa buy tëll si kafara moo koy wër fa buy tëll si kafara mooy wër lu kéemaane la de waa leen wax bu ci kenn fo bu ci kenn fo bu ci kenn fo araam na bu ci kenn fo waaye ñaan gi booy ñaan boo agsee fii nii soo agsee nii fii nii da ngay lim ñoom seen tur subhaana man saxara ibaadi bi ulumi sirihi yaa man xaxara xalaa'iqi bi ajaa'ibi xaxrihi ixarlii fulaan bintu fulaan aw fulaanata bintu fulaan aw nga dugal fii seen tur nga continuer ñaan gi saxar li kama saxarta kulla shay'in li Sulaymana ibnu Daawuda bi xaqi hazihi al aya al azima fa buhita lazi kafara inna ja'alna fi ahnam ahlana fa yàlla sana ba maxmaxoona nga jàng ko 9 fois mais saay boo agsee fii da ngay dugal seen tur saay boo agsee fii nga dugal seen tur ba muy nga def ko juróom-ñaari yoon ñaan bi wala nga def ko 7 fois nga teg lii ci taal bi ma ne lii boo ko liggéeyee nii ni nga ko war a liggéeyee ki nga bëgg mu dimbali na la dimbali ki nga bëgg mu jokkoo dugal la ci biir cercle bi nii ni nga koy liggéeyee nii mu leer la yow jaañ nii bu la joxee chantier yi nga tàkk jëlal lii nga liggéey boo ko liggéey suñu borom mën naa dimbali boo duggee rek incha allahu rabbi sa premier chantier bu rafetee rek nit ñi ñeme la yow ku la defaral lii nga ne ko diw léegi nag yaa ngi ci link bi voilà affaire yi day ñëw de gauche à droite affaire yi day ñëw de gauche à droite day ñëw de gauche à droite alluwa bi di dóor lu gaz bi gën a tàng nga gën a yokk gaz yi yow tamit ku ci bokkul bokkoo ci boo toog nag di ko liggéey ne ko demal rek mu dem yow nga toog teg alluwa ji di ko dóor maa ngi ni di dugg ci biiram nga yow ngay dóor rek
bu duggee ci bureau bi lu mu wax mu ne waaw ba desoon ma jox ma këyit yi ne alors diw waaw boo këyit yi ñu ngi koy indi acca léegi nga ñëw jeex na léegi nga ñëw enlever say conteneur voilà ah lii la lu mu jàpp 1528 dindi ci 787 dindi ci 787 741 moo ci des 741 mooy lan du mooy ëllësi ah dafa kéemaane sëriñ bi Assane Ndiaye bisimilah doy na doy wàcc naa non wàcc naa waaw benn baax na waaw baax na Assane benn bi baax na ñëwal laal ñuy tamit Ndour waaw suñu waxtaan bi nag non waxtaan bi non pare nañ Assane Diagne moo ñëw wàcc naa non damay ñibbi Mbour kaay jël sa micro yi